salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu jot leen ndigal lu bàyyi ko ci kilifa gi ñu leen di yëgal ne dañoo toll ci fan yu mujj yi te guddi gi mooy guddi gi nga xam ne moo ci njëkk muy guddi gi ñaar fukkeel ak benn sëriñ bi wax ne ñu am yéene dundal ko ci barab bi ci jàng alquranul karim ci waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yi digg guddi gi jàpp fajar des na ko tàmbali nag ñetti waxtu ci guddi jàpp juróomi waxtu muy 3 heures ba 5 heures te it ni ñu ngi koy dundale ci naafila ana mbokk yoo xam ne ñoo koy taxawee loolu la kilifa gi waxoon ne nañ ko jottali bokk jullit yëpp ko amoon pas-pasu dundal guddi yooyu nga xam ne moo ne ci suñ kanam insha allahu des na ko dundal fii ci barab bi ànd ko bokk jullit yëpp ci naafila goo xam ne kaamil bi la ñuy tàmbaliwaat du bokk ak bee nga xam ne moom la sëñ bi di taxawee ci weer wi kon na ko bokk jullit yëpp bokk bàyyi xel ne li ko tàmbalee ci guddik tey gii insha allahu rabbi bu ko yàlla dogalee am nañ pas-pas di ko dundal ànd ko bokk jullit yëpp ci ay rakka yoo xam ne alquran lañ cey tari te it ca bopp kamil bi lañ koy tàmbalee te it fas yéene balaa guddi yooyee mat kamil bi it maanaam matati lépp ngir dundale ko guddi gi rek ndax bokk na ci guddi yi nga xam ne ci la ñuy dàkk guddi gu tedd googu nga xam ne ci la suñu borom wàcce woon alquranul karim muy laylatul xadar kon loolu moo doon digal li nga xam ne moo bàyyi koo ci kilifa gi wasalaam